Guru-guru mah bawa kami ke anjo punya net, kami yang kami ini net punya anjo itu ada ke anjo net. Guru-guru mah bawa kami ke sini kan, jadi siap si kok kayak pun tak boleh di sini, kemudian banyak bawa kena banyak uang anjo kami kan. Nalak mana kata saya, do ikut dino punya nyo, ni saya guru di mulut dia, gaya yang antenne, gaya yang amplisi, amu. Minggu baru dia masih bu important from Tunisia, le 12 agla 14. Ani di nek de ha e pour l'instant ni entraîné bu ba dibi bi xawna metti mais parce que jox ni niveau bo xamné la dafa xaw metti gaay bari nek ni fo won instant groupe bu bes lañ yor e gaay ya ngi ñu nak tan ah lool ko basta la dina metti début bi mais lu ñu au fur et à mesure ni gën di dem groupe bi may nek gëna mixé wu gaay gëna xamanté xam ñu am plaisir ko ci gëna indi yeneen système amoté système yu ndon indi ñu ñëpp xamné ko mais di ñu ñëpp ñoo ñëwaat mais boy ñu ñu ñëw ñu liggéey bu baax insta ni sawa ye gën nañu gisën te trop surtout man wi nga xamné mo bëlé sawa tok 2 ans ñoo ñëw ci équipe bi on a eu 2 ans je pense que après am ñu bëri tam ñoo xamné bi moy seen première sélection am ñu ñëw tam ñoo ko waxé mais insta ni sawa insta li soxla won nañ ko gaay day tax ñu gëna xamanté su ñëwaaté mois de novembre ci ñu gaay ñëw ñu mënu wona ñëw mo tamit après ñu déma gagner match ah sama rôle moy déjà boyo bari ñu bari ci man ma reñ mak da jëm indi wa groupe bi ñuy wax comme gaay bu mo fi dogu ñëw ñu ma doon def xam nga instant ñoo lool sama rôle la may wax ak gaay xam nga ñu jëm jé yeen erreur dina am ñu koy def erreur man sax mu leen ci jitt sax des fois dama def erreur mais ñuy gëna rassembler wu di wax xam nga di wonné genre bu ñuy dañuy gagner match yépp né tam di dañuy fétt match yépp da ñu am mentalité bo xamné des fois so sa né raté xam nga c'est pas la fin du monde pour ñu wax sa ñu wax xam nga loolu nako ñuy wax ni ñuy jaay di gëna bokk ñu gëna nekk xarit gëna nekk lo fan ye inshallah inshallah après du groupe bo xamné ñu ñëpp kenn xamuñu kan mo ci dem na wax parce que jour ñu jour majeur yu bari ñëwuñu kon instant yi ñu fi jotta nekk lañuy nekk di wax novembre tamit après benen novembre la yeneen jour ñoo ñëw yeneen kat ñoo ñëw boba tamit ñu xolaat mais instant yi ñu ma ci gëna important moy ñu déjà ñu bima terminer ñaari match yi ni après novembre ñu ñoo xamné qualification bu tax sama saison ça va ci mo jogé blessure tok ben année genre presque ben année jëwuma après ñëwaat jëwu ba am confiance ça va